waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf ku baax nga yaa ngi laaj aaya bii di alxuraan di wax ne wa man axyaaha fa kaannamaa axyaa naasa jamii'an mooy min ajli daalika katabnaa alaa banii israa'iila annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasaadin fil ardi fa kaannamaa qatala naasa jamii'an wa man axyaaha fa kaannamaa axyaa naasa jamii'an lii mooy li may faral di wax ne ak a neexoon ñu di ko dégg ci alxuraan mooy taraabut jokkaloo ak ràbbaloo gi am ci diggante nit ñi bakkan ak bakkan fi nga bu alxuraan ne wala taqtulu anfusakum waxu la bu rey sa bopp maanaam bu rey bakkan rek demee bakkan ni ñëpp benn bakkan la ci misaal ci waxin daal fii nag su moom daa wax nett la mbir daan ne ngir lool nag ci laa warale woon ci banu Israil ne leen man qatala nafsan bi ghayri nafsin aw fasadin fil ard mooy ku rey bakkan boo xam ne yoon rey luwu ko rak bakkan nag foo ko yoon di reyloo yii lay doon qisaas mooy dafa rey ku ñu di ko rey wala muy yàq comme li Alxuraan waxoon ci innama jazaa'u allazina yuhaaribuna allaha wa rasulahu wa yas'awna fil ardi fasada an yuqattalu waaw léegi nag koo xam ne dafa rey bakkan moo xam benn ci yaar yooyu dalu ko na jàpp ne demee rey na mbindeef yëpp benn bakkan ba mu rey day yor wàcc rek mbindeef yëpp wa man ahyaa fa kaannamaa ahyaa naasa jamii'an maanaam man tasabbaba bi ihyaa'i shakhsin fa kaannamaa ahyaa naasa jamii'an mooy koo xam ne daal fekk nga kuñ narare ci kaw tooñ nga dox digganteem ak rey googa damay dund nga bakkan yëpp waaye loolu nag gën naa yaatu mooy comme yooyu nga xaw a junjaale tuuti muy junj bu am solo ci lépp rek maanaam ku fekkoon tey nit ku tëdd ci lal tawat yoo xam ne jege nag dee nga def effort bu tax mu dund mel ne dund nga ñëpp ku fekk nit ñu di ko jaay doon nar koo faat nga fexe ba sowee ko mel ne sowee nga bakkan yëpp ilaaxiri yi loolu laa la jublu wala tax daa asam bi sawaab